mbokk yi bàyyi xel Saabal Tom net ak Saabal TV Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof taxawu Sénégal fas nañu yéene teew ci diisoo yi njiitu réew mi Macky Sall woote ci ab yëgle bu ñu siiwal lëkkatoog taxawu Sénégal xam ne nañu ne ginnaaw ba ñu dégloo seen wànqaas yi nekk ci réew mi ak ca bitim réew amal nañu am ndaje ngir defub tënk ci dogal bi ñu war a jël ci woote njiitu réew mi def ci kuréel yi def ci korite gi jëm ci amal ay diisoo ci réew mi ñi xamle nag ne xalaat yi tukkee ci mbooleem seen wànqaas yi ci réew mi ak ca bitim réew niki noonu lang ak mbootaay yi aju ci lëkkatoo gi ñoom ñëpp ànd nañu ci taxawu Sénégal dem teew ca diisoo yooyu dogal bi nag ñoom waa taxawu Sénégal nee nañu ñu ngi teg ci jaayante gi ñu def ci jiital njëriñu Sénégal ak saa Sénégal yi ci kaw seen njëriñu bopp ñuy xam ne ci réewu démocratie yëpp ci jamonoy jafe-jafe sax toog waxtaan rek moo war a doon yoon wi ñu war a jël ngir indi fi jàmm ak dal ci réew mi ak ci géewu politique bi taxawu Sénégal di fàttali nag ne bu ñu teewee ci diisoo yooyu nit ñi leen yabal waxal dinañu taxaw ci nuy fexe ba jàmm dellu si ci géewu politique bi xeex ñetteelu la wax gu Macky Sall gu teguwul ci yoon fexe ba ñu sàmm yelle fi nit ñi amal jogante tànn njiitu réew yu leer te ñëpp ñi ci war a bokk ci taxawu Sénégal di xamle itam ne ba léegi ñoo ngi sax di bokk ci lëkkatoo ko Yewwi Askan Wi ak ci kujje gi Saabal Tom net